خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. okki asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. dellusiwaat ci ndimbalul sunu borom ak yërmandeem ak kàttanam gu mat te matale ci soññeente ak fàttalante yu ñu baaxoo jëflante ak yéen waabaande ko dogalam. noonu yeesal sunu ndokkeel ci jullit yépp ci gan gu tedd gii nu ne tey ñaan suñu borom tawfeex jim ñu ci defal ci njëlbeen gi yàlla na ko defal ci digg bi ak ci mujj gi. xéewal yi taxañu ci fukki fanam yu njëkk ak xéewal yi taxañu ci digg bi dañ toll ci nii ak xéewal yi taxañu ci fukki yu mujj yi lépp yàlla na suñu borom defal na ci tawfeex ju kawe suñu jot bi hurmati nabi sallallahu alayhi wa sallam ndax yonent bi moo waxoon ne Ramadan suñu borom moo koy fayal boppam. koor moo waxoon na it ne weer law suñu borom barkeel lool awwaluhu rahma awsatuhu maxfira axiruhu itqum min annaar. fukki fan yi njëkk suñu borom mi ngi ci dëxañ yërmandeem kon yàlla na nu yàlla yërëm ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. fukki fan yi ci digg bi suñu borom mi ngi ci dëxëñ ak njëggalam noo ngi ñaanal suñu borom yàlla nu jéggal te jégal xeetu sayyidina Muhammad wépp alayhi salaatu wasalaam. fukki fan yi mujj yi suñu borom mi ngi ci dëxëñ ak goreelam ci safara kon yàlla na suñu borom musal te musal xeetu sayyidina Muhammad wépp. kon suñu fàttalante tey mi ngi am yéene jëm ci ñaari tomb. bi ci njëkk mooy xéewal yi suñu borom defal xeetu Seydina Muhammad ci weer wii ndax te njëlbeen nga waxoon nañ leen ne weer wi ñetti taxawaay lañu war a am ci moom. bi ci njëkk mooy teeroo ko ak ragal yàlla ganalee ko ak jaamu yàlla te sàkku ngërëmul yàlla ci moom. tomb anamuk sàkku wii nu ngërëmu yàlla boobu nag lu ko mat la danañ ci laal aslëf insha allah. kon tomb bu njëkk bi mooy boobu yan xeeti ngëneel la suñu borom dëxañ ci biir weer wi ngir waa kër rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne lu dul ñoom amuñu ko ci benn jamono ku dul ñoom rek amuñu ko ci benn jamono waaye ñoom it amuñu ko ci wenn weer ci fukki weer ak ñaar yi nga xam ne ci la seen at dëxañ. kon tawfeex ji suñu borom subhanahu wa taala defal xeet Sayyidina Muhammad tawfeex jooju day baax lool nag jullit ñi xam ko di ko yëg-yëgub jëf. bokk na ci ngëneeli weer wi mooy saa bu teroo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne dañuy yeewal waa kër rasulullahi seytaane. loolu waxtaane woon nañ ko ci njëlbeen bi nga xam ne kon ci biir weer wi lu nit defati rek sa bakkan moo la ko def loo mbaa sa xol waaye seytaane moom gàllankooratut kenn ndax moom dañ koo gàllankoor. kon bokk na ci ngëneelu weer wi mooy tënk googu ñuy tënkal jullit ñi yàqkat bu mag bi gàllankoorekat bu mag boobu nga xam ne kum gàllankoor nga gàllankooru dañ koy gàllankoor moom bu weer koor ñëwee ba dootu mën a gàllankoor kenn. loolu ci ngëneelu weer wi la bokk muy noy gu
rëy na goo xam ne julli ñi war nañu ko noyyi ci kaw yëpp ñu ne moom kat gàllankooral nañ leen ko ba mënatul yàqal kenn kon lu waay yàqule sa bakkan moo la ko xañ lu waay ñàkk rek sa bakkan moo la ko xañ loolu ci ngëneel weeru koor la bokk na ay ngëneelam itam mooy juróom-ñetti bunti àjjana yépp yonent bi nee na saa bu weeru koor teroo dañ leen di ubbi ñu ne ŋàpp bëgg lool ku ci dugg nag te ñi ci gën a yey mooy ñi nga xam ne ay jullit lañ ñi di leen tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon bépp jullit boo xam ne weeru koor ñëw na ba jeex te jëfoo jenn jëf yu la may dugg àjjana bay ba nga xoolaat sa taxawaay bu baax ndax dugg àjjana yomb na lool fi mu ne ngëneelu weer yi moo toll foofu ci weeru koor la ñuy ubbee bunti àjjana yépp mun a ŋàpp ŋàppaa lu bàyyi lu baax lu waay def loolu mën na laa dugal ab biir àjjana weer wee toll noonu ak ki nga xam ne aw xeetam ñoo tax weer wi toll noonu muy rasulullah waaye bokk na ci ngëneelu weer yi muy tëj bu ñuy tëj bunt juróom-ñaari buntu sawara yépp xeer sawara yépp ak seenu tàngoor seenu métit ñoom ñépp bu weeru koor ñëwee dañuy delloo buntee mën a rab tëj leen tëj bu dëgër ngir bañ rek kenn bañ a rëcc di fa dugg ci kaw ngëneel loo xam ne ramadan mubarak mi am na ko kon ci weeru koor la ñuy ubbee bunte àjjana yépp bëgg lool julli ñu mën a jaa dugg bu fees dell waaye ci weeru koor la ñuy tëji bunte sawara yépp càggante nag mënta weesu romb fi gën a bakkane gën a sedd ab noflaay xol bu sedd nefa nga ñu yombalal la ko lool nga sàggan ba duggoo ci fekk fa nga xam ne nag dañ koo tëj xombe ko caabi lawbe ko def ko lépp ngir bañ ko fa dugg yow nga ñëw taxaw ci buntu ba di fëgg ngir bëgg ko la ubbil te lu ci nekk jëf rek moo ci yóbbu nit ki bëgg a dugg àjjana jëf mooy taxawaayu ak bëggam ci dugg àjjana waaye ki bëgg a dugg faneen it jëf rek mooy mandargaa taxawaay ba nga xam ne mooy tax ñu xam ne kii li la bëgg ci biir ngëneelu weeru koor ci la suñu borom subhanahu wa taala wàcce woon alquranul karim nga xam ne mooy téere bi ko gën a ci téere yépp waaye wàcc ko it ci ndaw li nga xam ne moo ko gënal ci ndaw yépp kon ngëneelu weer wi rëy na lool ndax ramadan la suñu borom tànn ngir alquran wàcc ci biiru weeru koor it suñu borom dëxañ na ci guddi goo xam ne du ko lëm néewul kenn barab sàngam la toll waaye nee na mi ngi diggante sàngam ak sàngam ba noppi digg ci ne guddi googa ku ko dundal ma fay la lu toll ne nangam ak nangam kon guddi gi gën ci guddi yi ëpp doole ci guddi yi ëpp ci daraja gën cee diis gën cee bari xéewal suñu borom mi ngi ko def ci biiru weeru ramadan loolu ci ngëneeli weer yi la bokk dana baax loolu nag kon guddi googu jullit ñi bàyyi ci xel incha allah danañ ci ñëw léegi danañ faral di dégg ci imaan yi jiite ñuy tudd ay ngëneel yoo xam ne ci ngëneeli weeru koor la bokk waaye ñeel jaam bi ak ay baax nag jullit bi xam dëgg-dëgg yooyu ñu tudd moom ban taxawaay la ci war a am léegi nag am na xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax muy bu wér muy fi mu waxee ne nawmu saa'imi ibadatun wa sumtuhu tasbiun wa xamaluhu mudaafun wa duhaauhu mustajabun wa danbuhu maxfur muy xadis bu wér boo xam ne weeru koor moo ko tax a jóg ñeel aw xeetam moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi nee na nelaw yi aji woor ak jaamu yàlla la ci moom waaye yan nelaw lu ma ta xam la nee na noppik aji woor ji ak sàbbaal la ci moom maanaam tuyaabay kuy sàbbaal boromam dañ ko ci fay waaye gan nopp moom itam nee na it ñaanuk aji woor lu ñuy nangu la kon ban taxawaay la jullit bi war a am nee na it jëf ci ramadaan lu ñuy fulal jullit bi la kon moom ban taxawaay bi ci njëkk mooy nelawi aji woor yonent bi nee na jullit bu woor ay nelawam ak jaamu yàlla la
dana baax loolu nag ñu xam yan nelaw la sallallahu alayhi wa sallam jubla wax mooy nelaw yi nga xam ne aji woor ji daa fanaan ci lu baax mbaa mu yàgg ci guddi gi lool bu guddi tëdd benn mi ngi doon jàng alxuraan mbaa mi ngi doon jàng xasiida mbaa mi ngi doon jàngale xam-xam mbaa muy diglu xam-xam mbaa muy yaatal ëlluwam ci anam goo xam ne da cee dolli koo diggante ak boromam mbaa mu yor kurusam di tudd yàlla moo xam turu yàlla mu mën a liggéey mbaa muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbaa sax muy jéglu suñu borom di def ay istixfaaram wala muy jokk ak bokk yooyu yëpp lépp lu baax loo xam ne ak jullit mi ngi koy def ngir sàkku ca tuyaaba ca loola la ne woon ba guddee tëdd xëy nag bañ ak ñàkk nelaw gàllankoor ak wéram muy dallu nelaw yooyee kookee nelaw tuyaaba yi kuy jaam yàlla lañ ko cee fay kon nawmu saa'imi ibadatun yu mel noonu tax ñuy wax nelaw yoo xam ne bi nelaw jotee mënu woon nelaw ndax lan dañoo fanaanee njàngum kuréel wala dañoo fanaanee firi ay xadiis yu yonent bi wala dañoo fanaanee def tafsirul quran dañoo fanaanee waxtaan ci diine ci xam-xam ci bokk dañoo fanaanee jàng alquran dañoo fanaanee def tawassul dañoo fanaanee def tahajjud xiyaamul layl lépp lu baax loo xam si ca nga newoon rek ba loolu jur sa guddee tëdd maanaam jur sax ñàkk tëdd bu bët set nga door a tëdd ngir dallu nelaw yooyu ngay nelaw ak jaamu yàlla lañ la ci fay kon nawmu saa'imi ibadatun waaye wuxuñu nag ki nga xam ne daa fanaanee pàkkar ji bu bët set dem tëdd di nelaw ngir daa guddee tëdd ndax da doon fecc mbaa da doon seetaan am fecc wala mu tëgg wala mu sabar wala daa demoon ci ay caaxaan góor ñaa jigéen ñi jaxasoo def seen garam place bu kii ne dama ne kee ne ko bu kii ne lii la kee ne laa la ka jot na lële la ba 4 heures du matin mu xëdd door a tëdd yooyu nelaw taxu ñuy wax maa ñu fanaa def seen débat taal seen ataaya di waxtaan ngir rek ci weeru koor lañ nekk mënuñoo teel reer suñu faaw reer bi dee guddi dañuy dox xaar bu reer bi ñëwee nga reer continuer toog di débat ci lu amul njëriñ te mënoon dallu ji mënoon dalale sa yaram ngir balaa wax jaamu yàlla jot nga mën a yow defoo ko nga ne ci loo xam ne leer na la lii du farata te ngërëmul sariya nekku ci nga nekkee ba mu jur sa guddee tëdd wala sax ñàkk nelaw nga xëy na daal di wàtt tëdd am na ñoom sax fi nga xëdde ak fi julli di ca def fu jegee la waaye la muy jege duñ ko xaar nelaw yooyu la ñuy gën a gis nelaw yooyu taxul ñuy wax nelaw yi nekk ci loo xam ne du farata ba ne xëy bëgg yenn nelaw ngir ne yonent bi nee na nawmu saa'imi ibadatun déedéet yooyu ne la taxul sallallahu alayhi wa sallam di wax nelaw yi farata moo tax ñuy wax comme ni ma ko waxee léegi nit ki daa fanaane jaamu yàlla ci lépp gépp jaamu yàlla bu mu mën a doon rek jaamu yàlla julli wala jaamu yàlla jàng alxuraan wala jaamu yàlla jàng xasida wala jaamu yàlla sikkar jaamu yàlla salaatu ala nabi jaamu yàlla waxtaan ci ak bokk lu ma doon loo xam ne xam ne lii ci biir ndigali suñu borom yi la bokk nga ne ca ba loolu jur sa guddee tëdd mbaam jur sax sa ñàkk tëdd loolu soo xëyee di nelaw ñu ngi lay fay tuyaabay kuy jaamu yàlla ci seen nelaw yooyu loolu tax yonent bi di wax nañ ko bàyyi xel bu baax waaye guddee tëdd ci loo xam ne du farata loolu moom nelaw yaa ngi cee nelaw ñàkk tuyaaba dong mu la jural yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg ca ne ak noppeem ak sàbbaal la ci moom aji woor ci ba tey it soriwut ak fii ma daanee léegi ki fanaanee tudd yàlla maa mu doon jàng alxuraan moo xam ci guddi gi la wala ci bëccëg gi jàng na ba aw làmmiñam sonn wala doon na yor jukkub xasidaam jàng ba sonn ci njàng ma mbaa yor na kursam ba sonn mu ne tekk nag di dal di noppalu nopp boobu mu nopp ba wuxtu dara ñu ngi ko ci fay tuyaabay kuy sàbbaal turu borom subhanahu wa taala te alxuraan mënu digal ñuy sàbbaal ci son borom bu ñu xëyee ak bu ñu gonta fa subhanallahi ayna tumsinuun wa ayna tusbihuun suba ngoon yàlla noo digal nuy sàbbaal jëm ci moom kon ki nga xam ne ab julit la yelloo jàng alxuraan mbaa mu fanaane ko jàng ba sonn ci njàng ma di dallu diggante boobu mu ne tekk waxatut dañ koy fay tiyaabay kuy sàbbaal ci borom waaye waxuñu nag nekk ci débat nekk ci werante makee ko ne lii Sonko ne ko laa Jumaay ne ko lële ba guddi ga jeex takk nga xëy ne ci yàlla ñu la fay tiyaabay kuran sàbbaal jëm ci boromam déedéet
maa di waxtaan ci loo xam si leeral la ne lenn lu njëriñ ñëw ca débat yoo xam si amul benn solo dem tëdd wéer sa wet dalal ba nga xam ne balaa def farala jot sax nga mën koo tal xam na loolaa gën waaye defoo ko nga ne ci loo xam si amul benn njëriñ ba noppi di am tuyaaba gu sabaat déedéet sallallahu alayhi wa sallam loolu taxul muy wax. wa amaluhu mudaafun jëfi aji woor gi dañ koy fulal ci weeru koor loolu it aaja na ab taxawaay bépp jullit boo xam ne jëf nga bàkkaar ci weneen weer wurul weeru koor lañ la jafee boo ko jëfee ci weeru koor daan la jafee fukkam wala junneem waaye jëf ju baax joo jëf ci weeru koor rek tuyaaba dañ la ci waroon a fay bu doon benn danañ la ko fuulal ba mu doon ay yoon ndax darajee weer moo toll noonu kon jëf ci weeru koor yëmutul jëf ci weneen weer wurul weeru koor ginnaaw xam nga ne dañ lay fulal say jëf nag góorgóorlu ba lañ lay fulal lépp doon lu baax ngir ful mën a jur njariñ yonent bi loolu la wax dañuy ful jëfi jaam bi kon góorgóorlu ba say yu baax ëpp fuuf say safaan ngir kat ginnaaw fu mu mënta ñàkk nag ku ne góorgóorlu ba lañ koy fulal mu doon lu baax te bañ a doon ab safaan ndax ab safaan moom amul njariñ boroom te duñ mën a tàggoo fu mu jëm mu doon aw la jëlam bu dee lu baax nag foo jëm mu ànd ak yow foo dugg mu dugg fa ne yow loolaal mu barkeel nga yëg xol bu sedd dafa toll kon lu baax mënta yem ak mukk ab safaan wa duhaahu mustajaabun aji woor day ñëngu ak ñaanam waaye gan ñaan goo xam ne bu koy dimbali la ci ndigali suñu borom yi ñaan goo xam ne it gu jur ak njëkk la ci digganteem ak ay waajuram ñaan goo xam ne guy taxawaay jokk ak bokk la digganteem ay bokkam ñaan goo xam ne dangay ñaan di bàyyi xel say bokk jullit ci suñu borom dafa leen aaj ju faju xeeti ñaan yooyu moo tax ñuy wax waaye waxuñ ñaan goo xam ne da ngay yëkkati sa xalima mbaa ngay ñot di ay per mbaa ngay tudd ay baat ngir diw loru mbaa mu yëg lor boobu ñaan bokk ci yi suñu borom di nangul aji woor ci biir weeru koor duhaa mustajab bu ñu ko waxee waxuñu leen sëriñu tariyaax bi nga xam ne moom day dàkk ne weeru koor lu ci ay ñaan mu nangu tax moom muy defar ay yàq ay diggante rek diw loru diw def nii diw def naa déedéet ñaan goo xam ne yow day dolli sa ragal yàlla da lay dolli taqwallah wa husnul xuluq sa diggante sa borom mbaa sa diggante say morom yi jaam jëpp ñaan goo xam ne gu yàlla gërëm la googu moo tax ñuy wax waaye waxuñu ñaan ngir ab jullit loru wala ñaan ngir ab jullit wàcc wala ñaan ngir ab jullit ñàkk aaj ju faju boobu ñaan taxul ñuy wax ay bàkkaaram it dañu ko jéggal moom jullit bi ci weeru koor waaye yan bàkkaar moom it bàkkaar yi nga xam ne njuumtee ko waral doyadi doomu aadama gis suñu boroom mooñaale ci moom di ko jëfloo léeg-léeg ci kaw ak doyadi ngay juum di jëf te teyoo tey tuub gu sell ngir dolli sa borom bàkkaar yooyu yaa nga xam ne dana rëcc yàlla dala koy jégal boo ko tuubee ci weeru koor tuub du ñu nangu la rawatina ci weeru koor waaye waxuñu bàkkaar yoo xam ne da nga ko tey leer na la lii bi nga def xam nga ne suñu borom da koy tere nga jiital sa bakkan rek doxal fu bakkan ba jëm nga jëm fa ànd ak moom déedéet julli sax dañ naan la boo ci juumee mën naa baax waaye defaral njuumte gi su jotal xabla wala baada waaye nangam boo ko tayee nag julli ga yàq la loolu lañ lay wax nga xam ne tayef moom amul fenn fu muy dimbalee nit ki lépp lu ñuy wax rek ci njuumte lay tege kon xadis bii ñu jàng léegi na ci ñëpp bàyyi xel ab jullit ay jëfam dañ koy ful ci weeru koor kon na bàyyi xel la muy jëf bu baax mu doon lu baax ak ñaan dañ koy nangu waaye bëgg ñu nangu ñaanam na bokk na fexe ba xam la muy ñaan lu mu doon ba mu ñaan mukk ngir ak mbokkum jullitam loru ak noppeem ak sàbbaal la ci moom balaa noppi na ne ci lu baax di wax lu baax di ko jëf di ko xalaat di ko yéene ba bu noppee ñu koy fay yoolu kuy sàbbaal jëm ci boromam ay nelawam ak jaam yàlla la na góor-góor bu balaa nelaw na gëmmentoo ci lu baax ba bu tëddee lu baax loolu ñu ko doon fay di wéy waaye na ci caaxaan ba sa xol seet nga xëy yendoo nelaw ngir bañ a yëpp corob koor loolu bokk ci na mu saa imi ibaada déedéet beneen tomb bu mujj bi nag mooy guddi gu tedd gi yéenu dëgmal taxawaay bi ci ab jullit war am ndax
suñu borom daa tànn weer wi gën ci weer yi jël guddi gi gën ci guddi yi tàbbal ca biir wàcce ko ci ndaw li gën ci ndaw yi mu ñeel xeet wi gu gënal ci xeet yi ngëneel yooyu yëpp nag bu dajee jullit bi da ko war a yëg ci kaw ab taxawaay fexe ba li ko suñu borom dimbalee mu xam ko te fexe ba di ci jariñu ajuma ji weesu sëriñ bi fàttali nañu fii waa ju baax joo xam ne suñu borom da ko wërsëgaleel woon ci coobareem ab yax rek la yoroon ab yax waaye yax boobu li muy def lépp ci la koy def su soxlaa kaaraange day taalal yax bi mu doon jaasi ku ko nar a faagaagal mu jëflante ci yow su xiifee yàlla saxal ci yax bi ndawal mu jëfandiku su maree yax bi amoon na bën bën ci lay muuc suñu borom jaar la ca ndox mu naan ba màndi li mu def lépp ci yaxam boobu la koy def boole ci gudd fan lool biñ nettalee sallallahu alayhi wa sallam nettali boobu saxaaba yi di tëb di dal ne ko yooyu yenn yàlla bi xéwal yooyu naka la ñuy def ba man jaajëf mu ne sama borom xamal na ma ne bépp jullit boo xam ne dundal na guddi gi laylatul xadar suñu borom dana la jox ngëneel yooyu mu joxoon kooku ñaareel ba it mu waxaat ci beneen riwaaya ne sa alxuraan la laylatul xadar xayrun min alfi shahri taw fee xel naa leen xéwalu laylatul xadar ku ko dundal ci yéen dundal lin wa mi ngi ciy jëlee tuyaaba ji toll ne ku jaam yàlla juróom-ñetti fukki at ak nangam yoo xam ne lépp jaam yàlla guñ nangu la xam nga fi di gën a jëfe mooy jëf jum nangu ab julli yaakaar rek lay am waaye loolu moom su moom da ca wéeral moom xalimaam ku ko def da nga ciy jële nangami at yoo xam ne nga ko jaam yàlla guñ nangu lu gën a dal xel loolu amut luñ nangu nga xam ne ñaan la lii moom kase ngi ci tampon ngi si ñaan nañ ko ba noppi laylatul xadri xayrun min alfi shahri guddi la goo xam ne moo gën junni weer boo ko aradee juróom-ñetti fukki at ak nangam la lay jox juróom-ñetti fukki at yu teg nga xam ne day mel ne da ngaa judd rek dund juróom-ñetti fukki at ak nangam yoo xam ne si defoo ci benn bakkaar jaam yàlla gën ci def lépp la suñu borom nangu yooyu jooju boo ko xéewal kenn du ko xam suñu borom dogal lay xam ne fekk la ci kaw suuf nga defee mel ne geneen guddi la Sëriñ Saalihu Mbàkke radiyallahu anhu waxoon ci guddi gàmm ni guddi gàmm rek sa law mu fekk la ci kaw suuf ngay mel ne ko guddi ga ko jëkk ak ga ca topp dara jël ko ci ab jullit waaye guddi yi gën ci guddi yi mooy ñaar yi ñaaxum nag mënta gën a rëy suñu borom wërsëgalal la laylatul xadar fekk la ci kaw suuf fekk la ci man akuk tar nga fa naa ne nelaw ñàkk wërsëg moom mënta weesu loolu wala guddi gàmm fekk la ci kaw suuf nga fa naa ne nelaw ñàkk tawfeex dëgg mooy loolu moom yéen ñi nga xam ne da ngeen a ñime ak ñàkk a nelaw ñime débat guddi ñime football guddi ñime waxtaanu guddi ñime coowul guddi ñime téléphone yi guddi am ngeen liggéey bu gën fuuf bi ngeen nekkoon guddi leen tax dara nga ñëw guddi la goo xam ne ki ñime woon ay ki nga xam ne moom daa ragaloon nelaw sax waru ko ci taw ki nga xam ne dafa ñime woon ñàkk nelaw ñimeem googee war naa gën a yokk bu baax ki ko ñimewul woon nag moom war na ko ñime keroog ba leer ma sa kër jàll muy dellu ci ak ragalam waaye njaaxum moom mënta gën a rëy suñu borom wërsëgalal la laylatul xadar fekk la ci kaw suuf nga fanaan nelaw ba set wala nelawoo waaye nekkoo ci lu baax ndax léegi danga si koo xam ne du nelaw waaye du ne ci farata moo jigéen ñi ca waañ wa moo jigéen ñi ca tali ba moo jigéen ñi ca roq ba di waxtaan woo xam ne sarixa gërëmu ca dara amul njariñ nelawoo waaye jëriñu woo fanaanee xoole ci kaw am yéene dundal guddi gi benn yaa ngi yor sa jukkib xasida mbaa nga yor sa jukkib alxuraan mbaa ngay diglu ñuy jàng alxuraan wala ñuy jàng xasida nga xam ne leeral la yaa ngi ci lu baax mbaa yaa ngi ànd ak ñi ne ci lu baax di wéet lu konte ak ñoom ndax ñi yëkkati xasida ak ña toog di leen diglu ñooy am benn tuyaaba mi ngi mel ne picc mu bëgg naa te amut laaf rek ak naawam du sotti mbaam amee laaf te ay doom saxu ca ba tey du sotti la ca laaf yaag dóomu ya la mën a ñàkk jëmm ji la ñi jàng xasida ak ñi leen diglu noonu lañ mel kon guddi gi nii dëgmal si yàlla na ko fekk tal ko guddi gu barkeel gu bari xéewal gu mat a waajal gu mat a sonne ndax alxuraan moo ci wax lam ci wax te wax ko julli ñi jaar na ko ci siiw yonent muy sallallahu alayhi wa sallam
képp ku mu fekk ci kaw suuf la nga war a def ko bu jàllee yàlla dogal mu fekkaale fi déwén nga defaat na nga defoon bu la fi doon fekk téeméeri at bu ñu defal na nga daan def rek loo gën a def say xéwal gën a bari say tuyaaba gën a bari sa dund gën a barkeel te yonent bi ne noonu ki gën ci yéen mooy ki fi yàgg te jëfam yépp baax xayrukum man taala umruhu wa hasuna amaluhu ku yàlla dogal fekkaatu la fi fekk yow wéy nga waaye def nga la nga war def ba jàll waaye mu fekk la fi nga sàggan ci moom dara jël ko ci ab jullit noonu waa Touba Mboul nag am nañ ndigalul dundal ko nañ ko daan dundalee fii ci penc mi insha allah kon moo ngi leen ko yëgal yéen ñëpp foofu waaye mën a jëm nu ko yóbbaale tund wépp bawuñ kenn moo ngi leen ko yëgal ci kàddu sëriñ bi nee na it mi ngi ñaan ñëpp ku ko yàlla man loo na nga dox see fii ci biir daara ji te bu fi jóge te bët setut ndax fàggu nañ lépp insha allah noonu leen ko yëgal te di leen bàyyi loo xel waaye fu fa maa ne ku am ngànt ñëw itam na nga góorgóorlu ba bu doon fanaan sa biir néeg it na nga ko fanaanee dundal bu tëdd mukk di nelaw dara àdduna jëru ko na nga yor sa xasida maa nga yor sa alxuraan maa nga yor sa kurus bu si mënta yor dara na nga toog rek yow am pas-pas fas yéene dundal guddi gi doon da ngay fanaanee xoole waaye tëdd ci di nelaw moom njaaxum mën koo gën a rëy ci ab julit bu yàlla dogal mu fekk ko ci kaw suuf tantal ko wala fekkoon ci wér di googu tëru sax war ngaa fas ci wér di gi ak wér tëdd na nga mën a tëdd te yéene dundal guddi gi rek loolu di mën a yëgal benn cër waaye man dara nag nga xam ne yee suñu borom wërsëgal na la ak wér nga man dara mën a séqi jéego mën a dugg ci oto wala mën a dugg ci sareet wala mën a dugg ci voiture wala mën a dox dem lu ci ne yàlla dogal mën a am ba noppi sax tàyyeel jàpp la ngir da ngaa duy koll bi wala ngaa bëgg du sori jong may wala jur gi nangam xeet lay wane dana am waaye mën a xew rek yàlla gën a yil la ndax daa gën a woom te gën a barkeel te sama borom moo digal jullit ñi ñuy dundal laylatul xadar yàlla noonu si yàlla yóbbu jàmm te defal na ci tawfeex ji kawe suñu jort lépp lu ci dëxañu te doon lu jëriñ ab jullit yàlla noonu suñu borom wërsëgaleel yàlla na suñu borom yàggale Cheikh Mouhamadul Mountakha te wéral ko te suturaal ko ci nun suturaal nu it ci moom defal ko tawfeex ji kawe njortam gan gu bees gii nga xam ne it réew mi tànn nañ ko yàlla na suñu borom defal ko jàmm ndax jàmmam mooy jàmmi réew mi mbooloo mi yéene ju nit ñi am ci moom yaakaar ji am ci moom yàlla na suñu borom bañ a tas loolee yàlla bu yaakaaram tas ci waa réew mi yàlla bu yaakaar waa réew mi tas ci moom ki fi nekkoon rek lépp lu baax lu mu fi jëf yàlla na ko suñu borom nangul te gërëmal ko lépp lu dul safaan lu mu fi jëf itam yàlla na ko yàlla jéggal te wottale ko ay yiw waaye njàngat mu rëy ngi ci diggante bu gàtt bii nga xam ne li fi xew na fi lu dul wéeru ci yàlla ko gën wa man yatawakkal ala llahi fa huwa xasbuhu karaan tooñ ak kañ daan tooñ ak ka yoroon doole ka néewoon doole ñëpp comme ma doon rek bu wéeroon ci yàlla jafe-jafe yooyu nag mën naa bañ a bari mbaa bu waree yàgg-yàgg xol bu set rek ci topp ko yàlla na suñu borom musal te jubal nu jéggal nu te yërëm nu dimbali nu te gind nu wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi